ci bayit bi ci top la indi Malik. Famimun maladhi thumma alifun imami thumma lamun liwa'i thumma kafun kafili. Voilà, lutax mu indi malak indi Malik. Mam Aliou ba neena khuluquhu malakiyun wa khalquhu adamiyun. Muni khuluquhu jikoy mawdo malakiyun jikoy malaika la motax muni famimun thumma lamun thumma kafun ci la nek fasarat habibullah dehra dahirina diru jamono koko ruh bi la evaluer ñu ne ko wa jëm ji lo ci wax nak muni famimun mim gu ñeek ji ma ngi len di xamal ni maladi defna ko muy sama wëru way imami alif gi defna ko muy sama njit mom mawdo thumma lamun lamu malik gi defna ko liwa'i muy sama drapeau bi nga xamni fuma ne yëkëti na Seydul Hajj Malik bañu xamni man aluyin ba mawdo la yëkëti mu nekk sama alam kafu malik gi muy kafili doynama li Suleyman wax sank mawdo doynañu muni sax li fi nekk sax moy kafilul muslimina doyna kuy julit motax man awa ila Allah awahu man awa ila Allah